أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci adduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen ba am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi bàyyi xel suñuy jotaay bu baax a baax. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn sirru waaqia. ñu ngi bëgg a joxe nag sirru bu yéeme moo tax ma bëgg gaay teewlu ko bu baax ndax sirru la bu doy waar lool donte nag mbind mi dina xaw a bari tuuti waaye ku yàlla dimbale ba nga am pas-pas fu bind ko boo ko jëfandikoo de mboolem coono yoo xam ne sonnoon nga ko ci mbind mi di nga ko fàtte ngir ay xéewal. di secret waaqia bu kiimaane lool ci wàllu wërsëg moom amul sax moom demal te ñëw moom da ngay jëfandikoo tey mu tàmbale di meññ tey moom mooy liñ naan da ngay ji tey lekk ci tey sir waaqia bi lu yéeme la. bari na mbokk yoo xam ne dañu ko daan faral di laaj waaye boobu nag wax dëgg amuñu woon pas-pasul partage ko waaye fi mu ne nii ginnaaw jamono xaw na metti te ñi ñu koy faral di laaj bari na nañ ko partage rek ñi seen wërsëg nekk buñ ko jëfandikoo incha allah rabbi dinañ gis njariñ li bu baax. muy secret boo xam ne kii liggéey tey doog a tàmbalee liggéey bu ko defee suñ borom dina ko defal gu yëkkatiku kii wut bu ko defee suñ borom dina ko jox ki nga xam ne dina am waaye nag bu amee du toog suñ borom dina ko jox te dina toog ki nga xam ne yaakaar juy tas daf ko yomb di ko joxe suñ borom dina ko jox xéewal goo xam ne dina ko doyloo bu baax. ki nga xam ne tamit day wut dara mu jafe incha allahu rabbi bu ko defee la muy wut dina yomb lool. secret bi secret wërsëg la secret ubbiku la secret bu am solo la boo xam ne képp ku yàlla xéewale ba nga def ko di nga xam ne am nga secret bu am solo. bala ñu ciy gën a sori rek dañ lay wax yow mi soog a ñëw di topp suñuy jotaay boo abonné gut ci chaîne bi aboneel tey seen vidéo bi di ko partage mu gën a yaatu boo ci amee ay laaj mën nga ko bind ci commentaire yi incha allah. yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible ndax jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yooyu. mbokk yi xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool nag. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk mani bu baax. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal wala njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko. képp koo xam ne yàlla taw feexal na la ba nga jël ko di nga xam njariñ yi ñu wax bu baax a baax ku siituwoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci 77 684 28 28 wala 77 668 28 28
kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu leen indil di secret waaqa te mbokk yi day képp koo xam ne xam nga sirru waaqa dëgg ak lu man di xaw moo xam nga jëfandikoo ko wala nga ñàkk a jëfandikoo faaw nga am wërsëg képp ku yàlla dimbale ba nga bëgg wërsëg fexeel ba saxal guddi gu jot suuratu waaqa benn yoon kooku moom kenn du ko def ba pare di deeyaale ak ñàkk déedéet kon mbokk yi secret bii ñu leen indil tey boo ko mënee da ngay bindulu saaru waaqa muy isa waaqatil waaqa nga fexe ba bindu saar wi 313 muy 313 nga bindulu ko bu noppee da ngay jéem a fexe ba wut ñeenti ndox yi ba ci njëkk mooy ndoxu géej bu ñaareel mooy ndoxu taw bu ñetteel ba mooy ndoxu teen bu ñeenteel mooy ndoxu robinet ñeenti ndox yi fexeel ba wut ko mbokk yi boo paree da nga fexe ba wut 18 xobi déem xobi déem yi nag boo koy wut boo demee ci garab gi da nga naan naam ñas bépp garab goo xam ne garab la gu am dig ñas la sant gépp garab goo xam ne amuti dig lay la sant nga jàng ñetti faatixa jënde ko dagg ci 18 xob boo ñëwee nga jël xob yi boole ko ci saafara si nga wut ñetti sunguf yi sunguf bi ñuy wax buro wérngal was-wasoor ak dugóor ñetti sunguf yi day ànd ak moom nga wut parfum kaafour mbokk yi dama koy faral di wax parfum kaafour parfum bu am solo la képp ku yàlla dimbale ba nga koy jëfandikoo lépp lu jëm ci wàllu wërsëg nga ci def kaafour lu ci am solo la sax nga boole yi xobi déem yi was-wasoor buro wérngal muy tinim ak dugóor jël parfum kaafour bi nga def ci fexe ba def ko xambu di ko sangoo mbokk yi allahu akbar mbokk yi secret bu yéemee ngi ne képp koo xam ne da nga koy faral def lii di wërsëg dina la yomb lool te jamono bi nga koy sangoo nag boo mënee di faral di saraxe miskit lu bari lu ci am solo la ndax mbokk yi néew na secret bu amut sarax surtout secret cangat yi secret werdu yi ni mu amee sarax noonu la secret sangu yi amee sarax da ngay gis nit ku yor secret bu wér sangu waaye ñàkk xam sarax ba dina tax nam ko war a jëriñoo du ko jëriñoo jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulah